أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi ñuy amal di waxtaanu koor fii ci Ndankanar TV di leen ziyaara macha allah di rafetlu jataay yi ngeen am ak ñun incha allah tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci lu am solo waxtaan wu am solo woo xamante ni moo ngi aju ci koor mbokk yi ñu jël tomb bu am solo tey di ko waxtaane muy salaatu tarawih moom lañ koy wax ci arab waaye ñoo ngi koy wax ci olof muy naafile yi nga xamante ni moom la ñuy naafile fii ci weeru koor wi naafile yooyu nag mbokk yi ñu xam ni góor ñi dañu koy def jigéen ñi dañu koy def naafile jooju nag sunna la soo xamante ni moo ngi jógee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam te bu ñu waxee maanaam sunna la war nañu xam ci islaam lan mooy taxawaayu sunna lan mooy taxawaayu farata lan mooy taxawaayu mustahab ak loo xamante ni dañu lu xaraam la ndax ab jullit maanaam bala moo def ay jëf wala muy am benn jëf joo xamante ni lislaam daf ko wax mu def ko war na caa xam lenn la cay àttey lislaam kon mbokk yi tey nag ñu ñëw ak ci yéen ñuy jàngat li nga xamante ni moom mooy salaatu tarawih ñu wax ni salaatu tarawih sunna nag mooy loo xamante ni maanaam nit ki bu ko defee dina am tuyaaba waaye su ko bàyyee it kenn du ko bindal bàkkaar bu ñu demee ci benn téere boo xamante ni suñu benn maam moo ko bind ñu koy wax Cheikh Sidi Mouhammad al Khalifa jël benn téere bu tudd waraqaat ku ñuy wax imaamul xaramayni daal koy bind def ko nasr Cheikh Sidi Mouhammad al Khalifa ibnu Cheikh Sidi al Muxtaar daal di jël téere boobu noonu daal koy nazma def ko ay woy moo nga cay xamal nit ñi lan mooy farata lan mooy lu war ak loo xamante ni warul maanaam ay attey islaam yi maanaam ay delluwaayam suñ nee la lii farata la lan mooy taxawaayam waaye suñ nee la lii mustahab la lan mooy taxawaayam suñ nee la lii sunna la lan mooy taxawaayam mu ni wal xukmu zu sabaati aqsaamin ala ma fassala al imaamu waajibun jala mandubun aw mubaaxun aw ma xadala makruhun aw saxiixun aw ma batala maanaam loola da cay leeral attey sharia yi mooy ahkaamu sharia yi maanaam benn bu nekk lan moo cay li nga xamante ni moom la ci sharia di wax kon jullit bi maanaam buy naafile war na xam naafile yooyu noonu farata la wala sunna la ndax am na ñoo xamante ni mën nañu yaakaar ni loola farata la ba bu ñu ko deful seen koor dafay yàqu te déedéet ndax loola sunna la sunna soo xamante ni nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ko def digle tamit ñu def ko maanaam bu ñu ñëwee ci benn xadis boo xamante ni ñoo ngi ko jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ci xadis ni man qaama ramadan imanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi Abu Hurayra wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku taxawal weeru koor ci ay naafile ci ngëm yàlla ak dogu yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar yi nga xamante ni defoon nga ko kon loola defe naa ni nekk na lu am solo loo xamante ni maanaam nit ku nekk war naa mën a xam naafile yooyu nañ koy defee ak nan la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon defee loola nag maanaam nekk lu am solo loo xamante ni atteem ci islaam dañuy wax ni dafa am ay kuréel yoo xamante ni kenn ku nekk daa am noo gisee li nga xamante ni moom mooy salaatu tarawih yooyu di naafile yooyu bu ñu ñëwee ci ahlu sunna ñoom dañuy wax ni qiyaamu ramadan fi jamaatin mashruun nee nañ maanaam def li nga xamante ni mooy naafile yooyu jamaiyan mooy mbooloo ci jàkka ji maanaam sunna la soo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ko doon def bi mu ko defee nag maanaam daf ko bàyyi ginnaaw ba
Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moo ñëw dekkal ko. ñu jëlee nag ñoom ñuy dëgëralee seen wax jooju ci xadis boo xamante ni ñoo ngi ko jëlee ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. suñu yaay Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa génn dem julli ji li nga xamante ni mooy naafila, nit ñi ñëw ànd ak moom ci julli googu noonu. ñaareelu fan ba mu ñëwaat nit ñi gën a bëri ci jàkka ji. ñetteelu fan ba ñu ñëwaat nit ñi gën a bëri ci jàkka ji. ci ñeenteelu fan bi nag ci la yonent bi alayhi salaatu wassalaam toog naafilee këram demul. bi fajar gi jotee yonent bi alayhi salaatu wassalaam di dem di julli ji fajar, ñëw fekk saxaaba yi ak nit ñi ñëpp ñu nekk ci jàkka ji toog di ko xaar moom alayhi salaatu wassalaam. yonent bi mu ñëwee gis leen dafa def benn xutba ci ñoom ni leen amma baadu fa inni lam yaqaf alayya makanatukum walakinni xasiitu an tufrada alaykum fa taajizu anha. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen man day awma leen lu ma tiit ci seen taxawaay bii ngeen taxaw ak lii ngeen bëgg a def, waaye li ma gën a ragal mooy ñu farataal ko ci yéen te doo leen ko mën a def. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ci la ko arrêté ci jamonoom, mu bàyyi ko deful li nga xamante ni mooy salaatu tarawih. bi ñu demee ba ki nga xamante ni moom mooy Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ñëw, am na benn borom xam-xam boo xamante ni moom moo ñuy nettale, ñu koy wax Abdurrahman ibn Abdul Qaari. nee na Omar ibnul Xattaab dafa génn ak Omar ibnul Xattaab ñuy dem ci jàkka ji. bi ñu ñëwee ci jàkka ji war a julli, ñëw fekk nit ñi kenn ku nekk ci benn place di julli sa julli naafila. nee na Omar ibnul Xattaab daal di taxaw ni inni ara, man day damaa gis ma boole leen ci benn imam boo xamante ni moom moo leen di jiite ñu julli li nga xamante ni moom mooy seen salaatu naafila. ci la Abdurrahman ibn Abdul Qaari nee na Omar daal di dogu, daal leen di jël boole leen ci benn imam mu leen di jiite li nga xamante ni moom mooy salaatu tarawih. bi mu leen jiitee ñuy julli salaatu tarawih, nee na kooku mu ngi tuddoon Ubay ibnu Kaab moom la Omar jël ni leen jiite leen. nee na ca guddi ga ca topp man ma génn ànd ak Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Omar gis nit ñi ni ñuy jullee nekk ci benn imam, mu ni ni'matul bid'atu haadihi wallati yanaamuuna anha afdalu min allati yaqumuun. mu ne ñi nga xamante ni ñooy nelaw ci jamono ji xaar ba guddi gi xaaj ñu jug def seeni naafila, ñoom ñoo ëpp yiw ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy julli ci heure bi. mu ne ni'matul bid'atu haadihi, bid'a bii da mooy bid'a bi nga xamante ni bu rafet la. léegi nag ki nga xamante ni mooy Abdurrahman ibn Abdul Qaari nee na muraadu Omar, li Omar ibnul Xattaab jublu ci baat boobu mooy ni'matul bid'atu haadihi. nee na daf ko utiliser ci langue, ci lugha. mu ne wa illa fa sunnatun sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ahyaaha Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. nee na kon li fi nekk mooy sunna la soo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko def ba pare digle nit ñi ñu def ko. Omar ibnul Xattaab nag bi mu ñëwee ci jamono ba nga xamante ni sharia xam nañu li ñu yàlla farataal ci ñun, ci la Omar nag jël sunna soosu daal koy dekkal. ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jamonoom, Abu Hurayra nee na yonent bi daf ñu doon ñaax pour ñuy def salaatu tarawih muy naafile yooyu noonu. mu ni kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yarghabu bi qiyaami ramadan min gayri azima. maanaam Omar ibnul Xattaab, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu doon ñaax ñuy def ay naafile yi ñuy def ci koor gi, waaye nekkul woon loo xamante ni dañu ci daan forcé ñu ko doon def. kon mbokk yi ñu xam ni salaatu tarawih sunna la soo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko def, waaye dafa digle ñi nga xamante ni ñooy saxaaba yi ak ñi ci topp def ko. maanaam ci loola maanaam dañuy gis yeneen riwaaya, ku ci mel ni Arwa moom dafa wax ni ci jamonoy Ali ibn Abi Talib moom def na lu mel noonu, dajale ni nit ñi ci jàkk ji ñu julli naafila, mu digal nit ñi ñu julli naafila. nee na moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni moom moo doon jiite benn groupe bi. kon mbokk yi ñu xam ni salaatu tarawih di naafile yi ñuy def ci jàkk ji wala yi ñuy def ci kër yi, loolu sunna la soo xamante ni moo ngi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yonent bi def na ko,
ba pare digle ba ñu def ko, ba pare mu ñaax nit ñi ñu def li nga xamante ni moom mooy salaatu tarawih. kon mbokk yi ci noonu ci la ñuy tegee suñu loxo incha allahu ba suñu waxtaan yi di ñëw ñu continuer gën a jàngal nit ñi li nga xamante ni moom mooy salaatu tarawih muy naafile ci ñaata rakka lay doon, ci ban kayfiya lañ koy defee, ak naka la ko saxaaba yi doon defee, ak dëkk yi nga xamante ni nekkoon nañ fa saxaaba yi nekkoon fa ridwanullahi alayhim ajmain niñ ko daan defee ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon mbokk yi Ndankanar TV ñoo ngi leen di dox daje incha allahu ba suñu waxtaan wii di ñëwaat ñu continuer waan ak yéen ci waxtaanu koor. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. وزيارة البيت الحرام وفؤادنا يهفو له والقيد رد المستهام وتعم أرجاء الدنا بالجود سحا كالغمام وعلى المآذن صادحا تعلو فما